ñun dañuy faral di wax mbir njàngalem sëriñ bi njàngalem sëriñ bi njàngalem sëriñ bi dafa am nag ci jamono loo xam ne dañ koo couleur ba mu rafet lool ñu tudde ko njàngalem Cheikhul Khadim te doonu ko. bu fekkee ne mbokk yi xis yi ñuy ràbbale di ko nettali moom lañ tuddee njàngaleem Cheikhul Khadim doonu ko. bu fekkee ne di waxtaan ak nit ñi di wax lu tooyal seeni xol lu leen bégal ñu bég di mbëkk di daanu di joxe seen alal bu fekkee ne loolu lañ tuddee njàngaleem Cheikhul Khadim doonu ko. mbokk yi bërki démb bi ñuy wàcc màggalu Touba la mbokk toog moo xam ne mi ngi toog ci plateau télévision ñu invité ko fa muy waxtaan ci Cheikh Salim Mbacké di nettali ab xissaam du ma ne di nettali ab xissa ndax du xissaam la di tax ma ne xissaam la danaa ko leeral. di nettali xissaam boo xam ne nee na Serigne Saliou dafa ànd ak ab sëfooram bi ñuy wax Góora Jéey nga xam ne ku xam Serigne Saliou moom nga ko xamee moom benn sëfoor boobu la amoon mu doon ko dawalal. ñu dem ba Ndakaaru mu jënd fa ak nopp si jaboot gu ndaw ba ñu demee bay génn Ndakaaru nee na mu ne chauffeur bi taxawal mu taxaw mu ne ana nopp si jaboot gi ma jëndoon ñu ne ko mu ngi nii mu ne nañ ko génne ñu génne ko mu sànni ko mu ne bi mu ko wàccee rek lañ gis yaay ja daal di daw ñëw këf ko. nee na Serigne Saliou ne ñi mu nekk leen ci oto bi ñi mu nekkaloon ci oto bi sàllaw guddi yi yëpp di mun maa fexe ba jaamu yàlla ndax nopp si jaboot gi ñu jël doomam mu yuuxu rek guddeeg bëccëg moo tax ma ñëw jënd doom ji ngir delloo ko ñam toogal ci plateau ba ña ngay fett su ak seeni dënd di rëcc. te moom mi nettali loolu bi mu ko nettalee ba noppi Góora Jéey mi nga xam ne moo doon chauffeur Serigne Saliou même ca tudd moom moo génnaat wax ci kàddu boppam ne kooku li mu wax dara amu ci ndax 1970 jàpp 71 ci la Serigne Saliou gëj Ndakaaru te man diirub ma di ko dawalal mësta dem Ndakaaru. te mbokk yi xista yi mel nii nag moo bari lool ci yoon wi di ko wax ay nit ñi daanu jël di woote téléphone jox naa la kër barab sàngam jox naa la terrain barab sàngam jox naa la oto barab sàngam yónnee naa la sec jox naa la nangam million boo jógee fii nga woo ma sama numéro gi noonu. ba tax na yoonu Cheikhul Khadim bi kenn waxatu ci lu wér ñu bari bokk ci ñi ci wax waxatuñ ci lu wér dañuy seet li dëppoo ak seen bakkan loo xam ne bu ñu ko waxee nit ñi bëgg. ñu dem nag mbokk yi ba yegg ci jamono joo xam ne ñay wax lu wér ci yoonu Cheikhul Khadim nga xam ne alxuraan ju wér kenn la ñuy wax firee ko na ko yàlla jàngalee wax sunna si yonent yàlla Muhammad ju wér firee ko na ko rasulullahi waxe wax mbindam Cheikhul Khadim mu wér firee ko na ko Cheikhul Khadim waxe dañuy am ay jafe-jafe ndax fu ñu toll ñu ngi leen di wutal ay tur ay salafiste ngeen ay Ibaadu Rahmaan ngeen